après ëmb maam koddu juma cam ëmb na gars yi waxoon naa leen na leen ëmb yi des na bindil leen ko téere takk ko ci épisode bu passé nii rek laa leen ko wax tey gi loolu ñëw na feeñ waaye balaa ñëw ci yaatal gi maa ngi lay demande nga abonné ci chaîne bi aimé suñu vidéo may ñu ay kër ci commentaire yi gars yi n'oubliez pas de abonné waaye da leen abonné waaye ñu dem publicité ñëwaat. Sëriñ Xaadim Seck ku yàlla may la ci wàllu xam-xamu lasaraal dafa jàng ba pare donn ko ci waajuram ba tax na yow mi bëgg la si xaar maanaam ñi fanaanoo la wala ñi seetal la seet jooni jooni waaw kay jooni jooni laa wax de maanaam da ngay wootee bala ngay coupé seetal la ak seet boo bëgg nag moo xam sa avenir nga bëgg a seet wala dafa am koy bëgganteet nga bëgg a seet seen diggante wala dafa am lu la réer nga bëgg a seet fu mu nekk wala yeneen ak yeneen yoo xam ne bëgg nga ko seet jokkoo ak Sëriñ Xaadim Seck ci numéro bii ji feeñ ci écran yow mi am jëkkër wala nga am jabar sa jëkkër wala sa jabar wan la gannaaw yow mi am koy bëgganteel tamit nga bëgg a ñàkk seen diggante ba nga xam ne yàq du ci mën dara demal nga seeti ki nga xam ne moo nekk Sëriñ Xaadim Seck wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii bu la neexee sax bul déplacé wu toogal fi nga toog woo ko wax ko sa soxla mu daal di la ko fajal si saa si ku ne xam na ne examen yi ñëw na ba noppi da nga bëgg am ay notes yu baax maanaam nga am ay résultats yoo xam ne yu baax lay doon yaa xam ban classe ngay def nga bëgg am résultat nga bëgg a bokk ci première yi nag laa la wax de ci 10 premières yi seetal ki nga xam ne moom moo nekk Sëriñ Xaadim wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii di 77 913 85 63 Sëriñ Xaadim Seck daal di la saafara loolu yow mi nga xam ne da nga bëgg lijjanti kayit mu tëla damal nga jokkoo ak ki nga xam ne moo nekk Sëriñ Xaadim bi ci gën a yéeme nag yow mi nga xam ne da ngaa yor Sëriñ Xaadim Seck ne da koy faj définitivement boo ñëwee mu faj ko ci diir bu gàtt kon Sëriñ Xaadim Seck daal foo nekkoon man jaaxal na ma Sëriñ Xaadim Seck daal vite fait bien fait gën a gaaw gën a wóor. après maam koddu gannaaw bi mu ëmbee ki nga xam ne moo nekk juma caam moo ci topp ndax waxoon naa leen fii na leen ëmb yi jeexagul xaar leen ko rek te li ma leen waxoon yaakaar naa loolu am na waaye balaa ñu ñëw ci yaatal ci ëmb yooyu noonu dañuy ñëw ci ki nga xam ne moom moo nekk Ibrahima digganteem ak ki nga xam ne moo nekk Issa Ndiaye Issa mii nag bokkut ak Issa mu mag kii Issa mu ndaw la mais Issa mii nag dafa mel ni moom sëykat la Issa nag am na kersa non waaye lii mooy jigéen day bëri kersa jigéen boo rafetee nga am kersa rek wax dëgg fa yàlla ah da ngay neex a bëgg te ku la gis da lay sopp Issa mii daal man sopp naa ko en tout cas bëgg naa ngeen mayal ma Issa ay kër ci commentaire yi ndax wax na fulaam Ibrahima wax na ko juróom-ñett dëgg xamal na ko carrément que ni gannaaw bi nga xam ne Ibrahima aboré na ko jim ko doxaan jim ko xamal ka carrément que ni ndax bëgg nga nekk sama soxna Issa nag xamal na ko li nga xam ne moom la ko war a wax mooy lan mooy bëgg ma nekk jabaru faj mer ndax Issa nag li mu wax loolu moom mu ngi ci raison bu dëggantaan parce que warul nekk jabar boo xam ne jabaru faj mer lay doon dafa war a nekk jabar boo xam ne dañ koy xool tànn ko ci tànnee fi daal di ko takk ba tax na kàddoom googu nga xam ne wax na ko Ibrahima nag daal dina ko rassuré waaye en tout cas lu mën a xew Ibrahima miinante na ak Issa mu ndaw mais du miinante ak mbëggeel xëy na nag moom li ko Issa wax Issa nag da koo jiitu ci mbir mi mais Ibrahima mii nag jabaru faj mer moom la jàppee ki nga xam ne moom moo nekk Issa ndax gannaaw bi nga xam ne moom mii di Ibrahima tàggoon ak ki nga xam ne moom moo nekk Jeynaba Tall bu doon idi moom dina ñàkk lu bëri waaye nag ndokk gannaaw bi nga xam ne ñëw na ci nga xam ne moom moo nekk Issa nañ dem rek xëy na suur ci suur comme moo ko demandé pour mu toog ci kër gi mën na dem ba accepté ko ci xolam dem ba bëggal ko boppam nga xam ne bu boobaa bu koy takk du nekk jawru faj mer lii la gaay di wax ki nga bëgg ak kiñ la bëggal ak ki la bëgg li may ndeer moo ko wéyoon bu mu juumul ki nga bëgg ak ki la bëgg ak kiñ la bëggal du benn ki nga bëgg moom amaana yaa ko bëgg mën naa moom bëggut la kiñ la bëggal amaana yow bëggoo ko moom bëggut la waaye ki nga xam ne moom moo la bëgg kooku pour nga tànn ko loolu dafay yomb kon Ibrahima moom mën naa mu dal ci parce que Issa mu ndaw dafa bëgg Ibrahima da ko loof mais kenn jëbaatuwul ba ki nga xam ne moo nekk Ami Mbaye mi li mu wax bàjjan nii nag mu ngi koy seet Ami Mbaye mi naka la mën a toogee ak mère Daaru di ko wax naan ko da ngay sëy dañ lay muur ay sa ina taay mag Ami Mbaye mii rek la leen ko dam bay tudd ay laabaanu bàjjan mais Ami Mbaye neexu ba neexu nag mais réew fu mu dalee fu mu yem foofu la Ami Mbaye mi commencé moom réewandeem gi en tout cas moom kaaña nag nga xam ne moom moo nekk mère Daaru mais mère Daaru moom it li mu wax Père Fodé loolu lu leer la luy ñuul ci soow mi daal moom moo nekk Papa Seck ndax Papa Seck gannaaw bi nga xam ne paa bi ñëw na waxoon naa leen ko mu ñëw ci kër gi di jaay garaaw yi am ay sart yu mu teg xam nga di bëgg a ñëw rek ñëw tey bokk tey loolu tamit bu ko nar a def ci kër gi paa bi nag
war a régler la ndax gannaaw bi nga xam ne Papa Seck moom nekkee lii dina ko accepté tamit bu ko accepté paa bi war na mën a xool bu baax toogaayam war na mën a li muy def ndax ay xale kat boo leen bëgg a yar du da ngay ñëw forcer leen li nga bëgg da ngay ñëw nga naxante ak ñoom ndànk-ndànk moom mooy jàpp golo ci ñaar loolu mooy dëgg gannaaw bi nga xam ne Papa Seck gars yi woo nañ ko réunion familiale gars yi wax non man basi nag Ami Mbaye mi billaay mën nañ ma rey quoi gars yi comme ku nekk tribunal kenn ku nekk di wax jox sa mais nag baax na ci waxtaan bi nga xam ne waxtaan nañ ko ak ki nga xam ne moo nekk Papa Seck mais gannaaw bu ñu waxee dégguñ Papa Seck nag ndeysaan waaw lii la ñuy wax jabar daf lay mat sa seytaane gannaaw bi nga xam ne moom déggut ki nga xam ne moom moo nekk ay sëram ndax waxtaan nañu ak moom mu attaqué leen xamal leen carrément que ni affaire yi ñàkk fayda yi nekkuma ci parce que nag moom gars yi niñ ko waxee rek loolu moo tax mu réagir nii waaye gannaaw bi nga xam ne sa waxtaan na ak moom delloo si xelam xamal ko carrément que ni nag sa yaay sa bët mosut xonk te fomput ko même dont la yaa tooñ sax sa yaay dalay taxawaay boo xam ne comme si que yaa ne ci dëgg sa yaay mosut bëgg yow nga am déception mosut bëgg nga am loo naqari ndax yàgg na la taxawoo gauche ak droite kon tey gi sa yaay bu soxlaa kooku donc war a mën a taxaw ma ne bàyyil mère bi nag mu sëy Papa Seck nag gannaaw bi nga xam ne sa waxtaan na ak moom jàpp naa ne lépp lu mu jàppoon dina ko bàyyi maanaam dina teg ndënd yi ci suuf sa nag moom it réew nga trop yow bàyyi leen tudd anytime mère bi bàyyi leen tudd anytime mère bi mbay ma wax sa di wax Papa Seck nan ko yow yaay tëgg yaa koy tëgg après mère Khoudia mii nag sëriñ la day gisaane wala moom docteur la déedéet yooyu yëpp nekk ci benn moom naka la mën a xoolee ñaari xale yi kenn ku nekk mu xam ne da nga ëmb te li mu wax dañu ci benn yoon te ni mu ko defee nii noonu la ko defoon ci ëmb ki nga xam ne moom moo nekk Dieynaba Tall ba lii nag bu mu leen jaaxal ndax lii bëri na Sénégal waaw am na mag ñoo xam ne ñoom da nga leen di romb rek xale bu jigéen daf leen di romb rek ñu xool ko rek xam ne kii moom dafa wan lor dafa ëmb loolu moom c'est expérience la boo xam ne ñoom jigéen ñi dañ koy dund ñoom it ñan xamante nañ seen gannaaw bi nga xam ne moom maam ko ñëw na ci Juma Caam daal di waxtaan ak moom xamal ko carrément que ne nag dama bëgg nga dem hôpital nga seet sa bopp nga seet sa yaram wax na ko dëgg nag conseil ko def ko conseil bu baax comme Juma Caam moom yi xamul ko te mos ëmb yoon la moom bu gisee li nga xam ne moom changement la nekk ci jëmmam ji mu dem seeti ki nga xam ne moo nekk kër docteur moo tax mu ne ko demal nga hôpital nga consulter sa yaram bi nga xool ba xam man daal li ma gis nii naxu ma te mosul ma nax ëmb la daal moom mi Juma Caam nag ëmbam sax da koo bett da koo jaaxal ba tax na bi mu demee kër docteur résultat yi mu fa jëlee moom mooy dafa kon mère Khoudia am na ndam benn yoon maanaam wax na dëgg benn yoon deuxième ba mu dem ci nga xam ne moom moo nekk maam Codou bi mu demee daal di ko fekk ci néegam di waxtaan ak moom maam Codou di lay ay dama grippe patati patata dugg na fii génn na fii maam Khoudia nag moom xam ne carrément que ni même bukki bi nga xam ne moom matt Juma Caam même bukki boobu moom matt ki nga xam ne moom moo nekk maam Codou kon maam Codou ëmbam bi daal dina leer nañi kon Père Ndiaga jorutut ngay nëbbu ëmb bi nga xam ne moom moo nekk ëmb maam Père Ndiaga nag lenn rek a tax mu bëggoon maam Codou mi nëpp ëmbam bi mooy lan mooy que ni bëggul mbir mi siw ndax am na nag jaaxle woon nañ ci benn côté mooy ñi ngi jàppoon ne kii di Log Bomb daf ci laale waaye Père Ndiaga ku ne xam na ne góor moom ak lu màgget am da ko yomb jëfewul ko maanaam góor moom pour mu bañ a am doom loolu nekkut ci asam benn mu doon feebar wala mu âgé ba ëpp mais góor moom mu ëmbal jigéen moom loolu moom jëfewul ba tax na ki nga xam ne moo nekk Père Ndiaga moom daal li muy daw lenn kese la mooy bañ ko ñaawal bañ ko kaañu ndax waxoon naa leen ko ne leen ci Daba Caam la gëj a amee doom ba tey gii nii mu war a amaat doom ci ki nga xam ne moom moo nekk maam Codou te boo xoolee maam Codou ak Juma Caam ay maas lañ te Père Ndiaga Daba Caam la gëj a amee doom gars yi loolu yàgg na mais nag yàlla moom lim tudd rek loolu dafay am ci waxtu ba ak ci heure ba ak fu mu ko tuddee rek loolu bàyyi foos la kenn moo ci dara yow mi nekk ci néegu sëy lii daal li nga ciy jàngee rek mooy lu jot yomb bu fi nekk naan yàlla mënuma am doom wala dama passé wala nangam ak nangam gëmal yàlla te nga boole kook faju rek bu nekkee da nga xaw a feebar gis nga Père Ndiaga mi ca Daba Caam la gëj a amee doom tey la ko yàlla tuddoon ki nga xam ne moom moo nekk maam Codou mu ñëwaat war a amaat beneen doom foofu noonu te boo xoolee diran bi yàgg na loolu ay at la mën na ñeent fukki at kon doomu aadama ak lu mën a xew bul xaddi bul tayal dal julli di ñaan yàlla faju bis bu yàlla tuddee rek ak waxtu wi rek ak kum ko tuddee rek bu boobaa day ñëw incha allah rabbi waaw ndax nit moom lépp loo xam ne yomb na rek am na koo xam ne da koo jëfee
maanaam da koo tëx moo tax doomu aadama leen rek nga am ci yonent bi wax moom mooy ñaan daal mooy ngandaay jullit am na koo xam ne mu ngi ñaan am doom chaque jour te amaana loolu gënut ci moom am na koo xam ne dem na ba suur bi nga xam ne ëmb na ba suur bi nga xam ne ci la war a am doom mu gaañu ci suur boobu noonu maanaam mu génn àddina mu ñàkk bakkanam am na koo xam ne bi mu demee ba ëmb ci la ñàkk bakkanam am na koo xam ne ñaan yàlla am doom te fekk ñaan googu noonu am doom boobu noonu gënut ci moom te yàlla bëggut ko lor ci loolu ba tax na ñaan googu noonu yàlla da ko koy dencal wala di ko jox leneen loo xam ne bokkut ak doom bu muy ñaan ba tax na doomu aadama daal li nga am moom mooy sabablu ak ñaan waaw bu la ko yàlla joxee fa lay hamdu bu la ko yàlla joxu tamit nga sant ko te bul fàtte booy ñaan yàlla dal ñaan bu fekkee mu gën ci yow mu defal la ko maanaam lépp looy ñaanal yàlla loolu bu nekkee lu gën ci yow la yàlla na ko yàlla defal bu nekk gënut ci yow yàlla def mu gën ci yow ndax dafa am loo xam ne ñu bëri dañ ko wuutee dañ koy fàtte ci sëy moom mooy sëy contrat bi doom bokku ci donte la bànneexu sëy am doom ci la waaye loolu bu nekkee ci contrat bi rek bu boobaa ñi nga xam ne yàlla dogal na ñoom mënuñu am doom bu boobaa ñoom duñ gis seen bopp ci société bi lii nag entre parenthèse la woon mënoon naa ko jàllaale kon bul fàtte booy seetaan dal jàngaale maa ngi leen jaajëfal baax a baax ba beneen yoon